ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf mbokk yi nga xam ne ni yéen a ànd ak Kébémer Xelcom xéwal.com ci biir réew ak bitim réew seen bi nga xam ne nii day waxtaane lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak la ci aju waaye di joxe ay secret mbokk yi fii la ñuy commencé suñu émission muy dëkk bi nga xam ne ni moom la ñuy wax Gojj waaye nag dañuy dem ba dëkk ba la ñuy wax Nguy mottalee fa suñu émission bi nga xam ne ni moom la ñuy wax sa émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla bokk tey lan la ñu war a waxtaane li ñuy wax prostate waaye nag yooyu ngeen seen itam ëllëg dana si ñëw garab yooyu itam lenn ci ay njëriñ yoo xam ne am na ko àll bu naat bi ban njëriñ la amal askan bi incha allah rabbi yooyu bi dañu dana si ñëw kon topp leen ñu ànd ak yéen ci émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla bokk ci njëriñal naajo ak li nga xam ne ni moom lay jëriñ moom lay def ci doomu aadama ndax naajo kat am na njëriñ lool kon dama ànd ak sama caméraman kan maam Thierno Birama ñu dem ba Nguy bisimilah maam Thierno. Aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh jërëjëf mbokk yi nga xam ne ni yéenay topp Kébémer Xelcom xéwal.com ñu ngi leen di nuyu baax ñu ngi leen di ziare ñu ngi leen di jaajëfal baax sama caméraman maam Thierno Fall ñu ngi koy ziare baax di ko jaajëfal mbokk yi émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla bokk tey ñoo ngi fii ci côté Kaffrine dëkk bu ñuy wax Nguy ñu koy wax Nguy Murit gannaaw ba nga xam ne nii nag demoon nañ ci dëkk bu ñuy wax Gojj defoon fa benn émission waaye tey ñoo ngi fii incha allah rabbi fas yéene ànd ak yéen ci garab gi nga xam ne nii moom la ñuy wax naajo wala ñu andi leen bisaab dama xamul sax ñaar yi sama caméraman yow ban nga ci bëgg tànn wala bii ñuy wax ndur kon nañ leen ñëwal ci naajo rek incha allah rabbi bu ko defee faram fàcc leen ci xam ngeen fan yi passé doon nañ waxtaan yéen lu jëm ci luy faj prostate na bu mel ni lu sonal lool mbokki góor ñi la ba tax ñu bëre buñ ko amee pour ñu faj ko dana nekk seen jafe-jafe am na ñoo xam ne ni fu ne danañ fa dem di fa ñàkk xaalis waaw noonu la ndax tawat nag ku xamul lu lay faj da nga def sa kéemtalaay kattan fexe ba faju waaye garab gi ñuy wax naajo wala ñax gi ñuy wax naajo wala gàncax gi ñuy wax naajo lu ci baax la suñ na garab su boobaa lee lay tegtale da ci kaw suñ nit ñax nag lii lay tegtale waaye buñ na gàncax lii lépp day dugg ci biir muy xeeti yi nga xam ne dañ ko béy yooyu kon xam naa ci tënk rek lii ñuy wax naajo yaa ngi gis xob yi ni mu guddee yaa ngi gis lii ñuy wax gàjjan waaye naajo bi boo ko xoolee lii nga gis nii moom la ñuy wax tutur mi ngi tutur xam naa tutur bi nag far na dagg loolu yàlla sa borom subhanahu wa taala na mën ci moom waaye moom dana am doom xam naa buñ ci fekkoon doom bi li ñuy waxtaanee ci lay gën a neex waaye l'essentiel ne li ma bëgg wax rek mooy lii ñuy wax naajo baax na loolu jëm ci wàllum prostate naka lañ ciy faje prostate ba ñu ñëw ci naajo niñ ci faje prostate mooy naajo ci boppam ngir ñu ko xamut doom bi dañ koy jëfandikoo doom bi dañ koy xar soo ko xar itam da ngay dindi li nga xam ne ni moo ne ci biir ngir nga mën a jëfandikoo li ci kaw nag dañ koy togg boole kook lu mel ni ceeb ak yi si aju noonu la koy mbokki soxna yi defee ba lenn sax ci góor ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy togg di leen fàttali dañu ànd ak Kébémer Xelcom xéwal mën ngeen abonné incha allah tey partage naajo doom boobu boo ko dindee li ci biir moom lañ ñuy wax kemb boobu mooy faj li jëm ci wàllum prostate kon bu fekkee ñuy togg naajo ñoom buñ ko xaree ba pare la ci des mën nañ ko jël ngir jëfandikoo ko lu jëm ci wàllum ceeb bi imaam bu dee doom boobu nga xam ne moo ne ci biir ñu koy wax kemb bi moom ngay jël nga weer ko ba mu wow soo ko weeree ba wow nag moom ngay jël incha allah rabbi nga def ko lan nga dëbb ko wala nga wal ko su fekkee am nga jumtukaay boo xam ne moom ngay walee mu ngay jël nga walee ko soo ko walee ba pare incha allah rabbi nag ngay def da nga koy jëfandikoo suba ak bëccëg ak ngoon 3 fois par jour bu fekkee ne dose bi dafa fort ci yow mën nga ko jël 2 fois par jour moom nekk na lu baax loolu ci prostate incha allah rabbi muy garab gi nga xam ne nii moom la ñuy wax naajo wala gàncax gi nga xam ne nii moom la ñuy wax naajo xam naa buñ ci fekkoon doom bi nag dañ ko génne wal leen ko naajo itam li ci ëpp moom mën la ñuy wax ne nawet lay am xam nga li ñuy wax mbayam noor dafa am waaye am na gàncax yoo xam ne nii pour nga mën ko gis dëgg-dëgg nawet lay doon kon moo tax àll bu mel ne Saalum buñ fi ñëwee itam da nga gis ne àll bu bëri gàncax la xam naa ngir tëj li ñuy wax bisaab yéen a gis li mel ni ab ëpparloo kon lii day jox exemple ni bisaab bëri na jariñ li ñuy wax bisaab bu xonq gis nga bisaab lii ñu ngi boo déggee bëgëj mbokki soxna yi xob bi li ñu jël dañ koy def ci indi ba mu sus wala ñu jël ci def ci ndox ñaari bu lu ci neex def ba ndox man bax
ba nga xam ne xob bi day mujj ñor nooy nga dindi xob bi seppi ko def ko ci gën riij ko doo ko dëbb ndax dëbb li nga xam ne ni dafa dëgër moom ngay dëbb waaye bu ni riij lu nooy la ngay riij soo ko riijee ba pare def ci saf yooyu moom la ñuy wax bëgëj léegi nag bisaab bu xonq ñu bëri itam lañ ko gën a xam mooy lan jamonoy koor ndax jamono jooju ñoom dañ koy jëfandikoo ci yu ni mel waaye bisaab daal ci tënk lu am vitamine la lu baax la ci doomu aadama bëri na loo xam ne ni moom lay faj kon incha allah bi émission sàmm sa wér gu yaram ci jaamu yàlla bokk tey ngeen ànd ak ci seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sorong bu Serigne Saliou waaye itam maam Thierno Ibrahima Fati maam Thierno Ibrahima ndaamal daaru nekkoon lañu ci wàllum caméra bi waaye itam gërëm bu baax a baax suñu mboolem techniciens yi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi jërë ngeen jëf incha allah rabbi ba beneen yoon ci beneen émission sàmm sa wér gu yaram ci jaamu yàlla bokk waaw xanaa di leen fàtte numéro bi incha allah mu ngi noonu ci bas écran bi 77 la 861 53 25 77 861 53 25 wala 75 440 93 70 madame Dieng moo nekk ci commune Xelkom Xéwal ci place ba lépp lu waay soxla ci ay garab yi ñu nekk ci biir réew mi wala bitim réew même yéen ñi bëgg ku leen seetal incha allah rabbi itam bu ngeen ci jokkoo rek da nga am ak gindeeku wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewal boutique yu Xelkom Xéwal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Xelkom Xéwal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yëmul ci garab dong da yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25 sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan